bismillahi rahmaani rahim vidéo bi may def ni ay mbokk ñoo ko sàkku ci man waaye nekkul lu ma yitteeloon sax dëgg-dëgg waaye nag fata bayyanu ci buntu boobu rek la ko ñoom suñu fàllu ak yenn ci mbokk yi sàkkoo ci man muy propos yi Omar Diagne wax noonu fan yi te man maa ko njëkk a attaqué wax ko di ko recadrer pour li muy wax ci mouridisme ak yu mel noonu mu attaqué ma personnellement tudd na ay baati fen nag ak ay baati yu ñaaw waaye yooyu moom duma ci wax duma ko ci tontu ndax duma dérailler voie bi ma nekk muy ci voie l'islam ak jaadilhum billati hiya ahsan wa jaadilhum billati hiya ahsan wax ci xam-xam ak diine rek saaga duma ci fekk comme ni mu ko defee waaye xam naa ku ñeme yàlla la ku ñeme yàlla ba si moom xam naa war ngaa mën a xam ne agsi nga ci moom waaye li boroom xam-xam doon wax naan ku yàlla nattoo nga mën a wax lu amut ñaar yàlla mu may la xel mu rëy ba doo wax lu wuute ba doo wax la nga waxoon doo ko fàtte ba wax leneen waaye ñaare ku mën a wax lu amul moom boo dee fàtte rek toujours da ngay wuute ak sa bopp sa wax ji dafa woroo ci lu bare ci lu wane ni yow doo waxkat lu am ndax li nga wax ni da ngay wedd ni li nga wax ni biñ la ñoom Mamour Mbaye bëgg attaqué Walfadjri ak ñoom Mansour Sow da ngaa yoroon fetal te subhanallah keroog de yaa ngi sol benn yére bu weex bu oyof nga sol maa ngi doon xool message yi sax yi ñu waxante woon maa ngi yow mais xëy na naa ko gis fetal gi nga yoroon man de dina ma jaaxal lool ndax keroog ñoo den dama jàpp sa loxo ba ci suufu Walfadjri commissaire bi soog a ñëw commissaire bi ñaan ñu ni ñu ngir yàlla ñaan gaañu leen ngir yàlla dem leen commissaire jëppal bi gaañi soog a dem man ma defal leen wax leen dem leen rek moo gën a rafet ñoom Mbaye Mbeng ña nga fa woon Mansour Sow ma nga fa woon yoroon fetal sax moom Mansour ak ñeneen ci mbokk yi ngay lox yu métti sax loolu dama koy waxaat ngay lox yu métti tiit loolu ci kanam ñoom Moussa Diop la ak ñoom Oustaz Assane Diouf ñu ngi fa woon ci kaw ak mbokk yu bari ci waawal Walfadjri ñoo xam te ne tey yaakaar naa buñ déggee sa wax ji rek dina leen jàpp ndax wax ju amul ci nga wax du ma jëfandikoo kàcc du ma jëfandikoo fenn wax ju amul rek laay wax ndax lu bon am naa respect ci yow amaa li nga wax nag ni ci ki nga tudd tuumaal ko ak yu mel noonu loolu moom dama lay ibtihaal nga indi kaamil ma indi kaamil ñu waat ci yàlla ndax kooku daf ma fay wala daf ma fay ngir ma attaqué kenn wala dara maa ngi lay ñaan ngir jëmmi yàlla boo jëlee sama vidéo bi nga ñëw ñu ibtihaal ci télévision ñu teg kaamil ñu waat ci yàlla ndax loolu am na wala amut loolu laa lay wax ci côté boobu feeñal nga sa bopp nag gën ngaa feeñal sa bopp ndax yaa ngi tudd wax ay docteur Lo ak yu mel noonu loolu day wane ni kon yow nekkate maanaam xeex gi ngay xeex tarixa yi dafa am ñu ne sa ginnaaw kon xam nañ si ginnaaw amaa li nga wax ci chabre beeg yamba ji am Porokhane ak yi am Touba ak nangam loolu dañ ci indi preuve boo ci indee preuve wane ni kilifa diine yi ñoo ko fi indi rek dootu amati problème incha allah amaa nag ay saagaante ak xastaate yooyu xam naa li ma la wax dafa laa métti li ma la waxoon ni la jëroo tontu parce que amoo xam-xam benn yaruwoo ñaar te ragal naa ni xam naa ni dangaa bokk fu baax ndax am na loo xam te ni as gor bu koy def te bokk fu baax maanaam bu rusloo ay mbokkam sax war nañoo réunion waxtaan ak moom ni ko na génne ci lii bu fekkee ñett yooyu am na ma xam ne kon sama xel nekku fi da ngaa wérut ndax sa wax ju bari lii ak sa coow lu bari lii fu nekk nga dugg fa di coow ak a wax as gor du ko def nit ku baax du ko def salaamaaleykum wa rahmatulah